kon fa tabarakallah ñu jéggal nag jéggalu ma yoro lépp diwu ko waaye day leeral rek ne ndax ba nga koy sant loolu leeral la ko woon moo tax nag moom mu di ko leeral ma yoro si di bëkkër ne lépp nga waaye nee na ñoom ñii ñoo ko jëkk a dogale nag fële si mu di ko di ko nuyu ko ko yéen yéen a indi affaire waaye tagat ñoom yaxu ci borom bat ji yëpp ñoom ñëpp ñii tag président ñi tag bat ji ñëpp dogale seen bërëb nuyu ñoom borom ñëpp rek ñoo ko dogale ca oto ba ca buntu ba nuyu ko waaye yéen bi nga defee loolu nag nit ñi nga xam ne yéen leen woo foog ñu toppatee la yéen ñii la ma kon yéen ñii yéen Serigne Bakar nee na ñu ngi leen di jégalu bu baax ne di leen dénk nag ci xelam mu gàtt ne bu ñu dajee tee ci mbooloo Serigne Bakar nga koy wax de ne mu ngi ñaan rek bu ñu dajee tee ci mbooloo ñu ñëpp topp ne jub di nuyoo ne amul solo na kenn ku ne fexe ba xam ni yàlla rek moo la fi indi na nga fexe ba nangu ni yàlla moo la fi indi ba yàlla nangu ni moo la fi indi su ko defee la bàyyi ko ca moom ñu di ko waxtaane na la yitteel ba doo yëpp ku dugg si ndax kat wax yàlla wayeful de ku muy wàcc ci sa kaw war nga koo déglu ba xam naka nga koy gàttandoo yàlla nañ ko yàlla yombalal nee nag muy nuyu kilifa yi fi toog yëpp tànn ci rek Chérif Bachir ak Chérif Talaat nuyu leen ziyaare leen nuyu jullit yëpp dugg ci su ko defee nag lii ma yoro wax léegi ci xadi mbay fa tabarakallah nit bu ne dana am bés yàlla weeral la boppam ñaari doomi xadi bay dañuy ñëw fii di nuyoo mu dogale leen ma ñu ko bàyyi leen ñii kat seen yaay moo sos lii fi ne moom ak borom mii ak asmalik ak yeneen ndax membre yu bare ñoo ngi ci wër booba ñoom ñëpp ay xale lan waaye ñoom seen pas-pas bu dëgër ak pas-pasu xadi mbay boobu ci la yàlla dëgg nangul leen ba tayi ma di am waaye bañ cay commencé xale yu tuuti la ñu wan xam ne buñ dee daje dañ leen di uuf ñuy nelaw fa tabarakallahu ne lu yàlla barkel nag fépp mu fis ñuy nuyu xadi mbay di ko ndokkeel nit ku woyof la ku baax la du feeñ mukk day dellu ca gannaaw rek nuyu xaaji Doudou Issa Niass yóbbante ko ko ñu jox ko Mansour mu joxal ko ko xaaji Mansour Tambedou ñu jox ko ko mu nuyul ñu ko seetal ñu ko santal ñu ko yàlla na ko yàlla delloo sa bopp
ne habaskan ngi fi ñukoy ñu dikoy yebante nak ci dudu alhamdulillah rabbil alamin waye dudu nak mom hadj isa ñass dafa fekk ne hadj dudu isa ñass ma so tambe du dafa nek collaborateurum lool lo xew mo and ci ak mom ñom ñaar dal ñu bokk affaire dal waye nak du tax ñu teggi abaskan ak bara sar sidou bakkar ne ñu leen di sant di leen gëreum ñom la dudu isa yabal ñu ñew téwal ko duri sa nak moole lu ngi doon yew demu ci gannaaw yalla ko yalla fay fay ko yew aduna ak bu alakhir te wëral yalla mom nak yalla nak ko yalla defal ñu nak suñu député di alhaji jibril war di ko ziyara moom ak ismaïl guèye di leen ndokkeel ndax lii kat seen xew la ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax ñaan yàlla yàlla yokk leen te ñu yàgg fekke lii nag fa tabarakallah ne fa ñu tëm yàlla nag fa àgg te àgg fa nag ci jàmm ñu nuyu xajja maymuna bàcc li ziyaara ko wax ko ni la ni jot nañu ci yóbbante ba ne ñu lay sant ñu lay gërëm nuyu nag mbooleem dawayir yi nga xam ni ñoom ñëpp teew nañ fi góor ak jigéen di nuyu le groupement de jeune tidiane di nuyu daayira de baax Malick bu sita jarke ne daayira islam bu ngor daayira lanaas daayira safinatu saada bu kër cheikh alhaji omar al fouti daayira chabaanu ummati daayira nasro tamkin sikaat liberté 3 daayira muhaajirina wal ansaar daayira lutfi wa damki bu achalem daayira yi daal fa tabarakallah ñoom ñëpp Seydou Bakkar ne ñu ngi leen di ziar di leen nuyu di leen bàllu ak daayira imam sacré cœur association de ressortissants de Darou Mbayen amical des femmes de l'économie et de finance daayira xayri wal minnati association des femmes de la zone A
wa groupement de Tijane al Medina waxnañ ko